Ngaaka Blindé Akhlou Brick quoi que l'on puisse dire moom Ngaaka Blindé moom comme son nom l'indique Ngaaka la ci tur bi noonu mais nanti la quoi Ngaaka il est fort en marketing. dem na clash ak One Lyrical xam na ni One Lyrical du produit buy jaay trop ci ay clash du ko jëmee fenn quoi mu teel ko dagg mais moom det ak Akhlou Brick xam na ni clash boobu si lay chiffres yi gën a dem gis nga da koy provoquer fexe tëgg combat bi quoi donc il est très rusé artistiquement il est rusé quoi Ngaaka manipulateur la quoi donc moom day diriger Ngaaka day game quoi bu ñu naan game Ngaaka mooy game fu mu ne nii quoi day xool chiffre bi vidéo bi def na chiffre Akhlou Brick tamit suba chiffre bi day kii quoi li may ñaan dëppal rek moo ñu def ko dans les règles de l'art quoi ba ñu dugg affaire parents affaire yi noonu quoi mais ñu meeg man te mu neex quoi mais Ngaaka moom mi ngi game quoi li ma tax mooy Mame Ndiaye Savon gars yi ñoo jeexal mi ngi jaay day créer sa emploi léegi Ngaaka Blindé ay Mami Cobra Mame Ndiaye Savon ku nekk sur son compte donc Ngaaka mi ngi dundal game bi quoi il est très rusé Ngaaka Blindé bu doon politicien yi ñoom ñëpp lay rey il est très intelligent tu vois xam na nu muy defee son yi ba gars yi adapté ko si TikTok yi xam na nu muy yeewee buzz yi créer buzz